kon baax nañu indi la beneen xewal boo xam. li ma waay xoolal li nga ma. ah. ku gën a dëgër bopp ni Mariama gisuma ko xoolal bisaab bi ma jox yëngal na sama biir bi instant bi maa ngi nii kër ga sori na et fii gisuma fenn duus dëgër bopp quoi. ça va naka woo. alhamdulilah lépp jàmm. waaw ça va alhamdulilah. 12 laa soxla woon. unité 12 man nag parcelle unité 13 14 15 bi laa gën a miin. waxuma loolu de. toilette toilette ok waaw alhamdulilah am nañu fi nag suñu société yàggul soriwul mën nga fa dem am na douche yu set yu sell yoo xamante ne mën nga ko utiliser dinañ fa yebal tegtal la nga mën fa dem. waaye laata nga fay dem tam dañu amee spécial promotion boo xam ne tey rek lañ ko am ginnaaw ba nga soxlaa am foo dem waaye dinañ am ay xéwal yoo xam ne dañ la koy jox lii nag Sidi Erama la bu fekkee am xale boo xam ne dafa nangu te jàng ba jaaxle ba nga jël kiis di ko jox muy naan te mënul am li nga xam mooy ay résultat ndaare lay jël wala avant ndaare xale boo xam boo ne ko 1 plus 1 mun la égal 3 te ne ko 1 plus 1 mun la égal 4 nga jaaxle ba mer loolu day jeex nag njàng mu démb ak njàng tey dafa wute njàng démb moo gën moo dañu indiwaat Sidi Erama livre la boo xam bu am solo xool ko lépp loo xam ne soxla nga ko am na ci xoolal Sidi ngi ci Rama Ansou Abdou Aminata Salif Père Modou Tonton Simon Mère Nafi Moussa Sall Tataro et Adama dafa baax ci xale. dëgg la am na solo trop waaye jamono ji ma toll nii. waaw damaa yorul benn xale. da nga yorul xale. ndeysaan yàlla may la xale yàlla moo koy maye ndaxte sëy moom bénéfice ba daanaka dañ naan xale la waaye nag du force ndaxte yàlla li mu wax rek mooy ngeen sëy te yàlla tax buñ ca jógee nag tous bi dañ lay indi nag rajo boo xam ne rajo bu am solo la rajo bi nag ça dépend ci antenne bi boo ko xëccee mu yemal fii national nga jàpp rajo national bu la neex nga def international bu dee national nga ci jàpp Walf FM Sud FM RFM Sénégal FM ak foofu 7 FM 8 FM 9 FM bu la neexee tam nga dem international loo ko gën a xaj buy gën a dugg bu la neexee nga dugg RFI bu la neexee nga dugg li nga xam mooy CNM FM France 24 FM ak lépp loo xamante ni RFI RSI fépp foo xam ne rajo la muy international mën nga ko am boo ko xëccee lii nag dañ la ko defal promotion wàññil la ko ma jox la ci ñaar wala ñett. non sama téléphone bi laay déglu rajo. kon baax nañu indi la beneen xewal boo xam. li ma waay xoolal li nga ma def. mais lan laal def sëñ bi. waaye dama utal ma ndox waay. oh wala boo defee nii da ngay jàdd à gauche à droite am na benn immeuble bu nekk foofu mën nga dem foofu waaye nag mouchoir rek lañu utiliser amuñu ndox parce que ay chinois ñoo ko tabax. jërëjëf merci beaucoup. sëñ bi fi nga may bàyyi.